ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la scène du mouridisme. bismillahi wa ala millati rasul wa manhajil qadim. fi nu tàmbalee mooy yàlla yonent bi ak ki ñu wóolu liggéeykatu yonent bi boo nee yàlla ni yonent bi ni xaadimu rasul leneen loo waxati ci biir lay dugg fii liñ fi war a wax lañu fi wax liñ doon wax nañ ko ci suba li xale yi doon junji doonte ci nasaraan la itam daanaka amul wax ju ci dolliku xanaa fàttali ne àdduna ñetti fan la démb tey ëllëg li xewoon démb lan moo ci rafet te ñu war a fexe muy gën a rafet lan moo ci baax te ñu war a fexe muy gën a baax ñoŋal ko lan moo koy ñoŋal lan moo ci baaxul mbaa lan moo ci rafetul te ñu war koo moytu ñaari baat yi moo am saytu ak moytu li ngay saytu mooy li ñu taamu li ngay moytu mooy li ñu taamuwul ndax li muy yàq kon la waxkat ba wax dëgg la àdduna ñetti fan la démb tey ëllëg tey dañuy setantal démb lan moo fi xewoon ni ma ko waxee léegi li baax te am njariñ war a yokku bilans safaan ba wërta répété wu ndax wërta yokk waruñu ko yokk waruñu koy fàttaliku bu ñu defee loolu ci tey synthétiser la xewoon démb ñu xool tey interprétation bi may def mooy fi sabahil yawm fi ta'zimi tey ci suba ci màggal li fi xew ak li nu wax ba tuddaale ci lu ñuy tudde kuréelu xarnu Cheikh Bass Abdou Khadir léegi la fi jóge am na lu ma ko wax mu war koo wax ak kilifa ga loolu defe naa bu ñu demee ba ca kanam ñëpp dinañ xam lan la tey dañuy màggal màggal nañ ci suba di màggal ci ngoon gi di màggal ci guddi gi muy ñetti temps yi
lépp génnul yàlla génnul yonent bi génnul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waaye ñu war a waajal ëllëg ndax tey léegi timis jot léegi ñu nodd kon ñu war a waajal ëllëg ëllëg nan lan koy waajale nanu ko tedd ki waajale ba def nu ni mënu def nanu ko tedd ki waajale ba def nu ni mënu def tuddee nu ay muridiin ba noppi ni nu uri li wacci maliki sabila kulla muridin sadiqin nabila def na ay murid ba noppi nag def nu ñetti xaaj ñetti catégorie murid kepp ak murid sadiq ak murid sadiq wa nabi bi ma mujj wax ci sama wet ci la bokk ndax bu fekkente ni mën ngaa jàng xaside rek te koy settantal ci diggante temps ak espace ci fasaaxa kooku mooy nabil annubala yooyu nag pluriellement ñooñu la ko tedd kii wan yoon wi ñoo koy wan yeneen ñaari murid yi ci des na ma ko waxe woon ci suba rek foo nu fekk ñetti catégorie lañu nan fexee bokk ci nubala yi lu vague la nag intelligence dafa vague bu ñu koy wax positivité tax waaye waxuñu négativité taxul duma ko guddal ndax li ma waroon a wax xale yi wax nañ ko te ku déggul ni ñu ko waxee itam ku ko dégg bu la jegee boo ko laajee mu leeral la ni la lii la ñu wax man dama koy tënk rek mooy réew mi daal unité bi fi war a am sur le plan politique nag laay wax mais politique de vérité moo xam référendum lay doon moo xam leneen lay doon élection yi bari na tegaloo na li ciy xew ci ay caaxaan bari na yooyu yëpp nañu fexe xewal lu bees nañu fexe xewal lu bees moo ne lu mën a nekk la Sénégal mën naa xewal lu bees loo xam ne day yéem ñëpp te du tax ñu tudd république islamique xam nga Arabie Saoudite république islamique la ndax lii xew ci réew yi ndax gis ngeen mu xew fa dañuy tegtaloo ci wax yàlla loolu moo tax waaw lu ko nuru bu fa xewee itam ngelaw lay doon dafay romb jàll waaye ku ne gis na nañuy dundee ay xuloo xeex ak politique ak opposé woo ngi xiiroo ka naayoo amu fa ñun nag ñu war a dem ci mat bu shifaay dellu ci la ko tedd ki ba mu ne boroomam wajjal qulubana ala tawadudi wax naa ko ci suba bila tanazuhin la ca teg wala tahasudi la ca teg wala taxasumin la ca teg wala tadaburi la ca teg ñun Sénégal bu ñu amee problème ñoo ko yóbbee sunu bopp léegi nag xanaa luy jot na ah ba Cheikh Bass dem ci Serigne Mountakha la ma ko wax du ma ko wax ci rajo bi waaye li ma leer mooy dina ko dugal ci nopp sëñ bi Serigne Fallou mi ñu ngi koy gërëm bu baax dafa bokk ci xale yi nga xamante ni bi wax dëgg yàlla bu leen ñëpp royee waaw leen ñëpp royee waaw léegi moom pas-pas bi gën a dëgër léegi say wi gën a rëy loolu moo tax dañu leen di sant nag yéen ñi donte màggal gi moo leen indi itam waaye fii ci pàkkub Seydina Ousmane bi faaw ñu sant leen fi yéen ñi nga xamante ne bi yéenay tas xibaar yi am na nu ñu ko bëggee woon xañ na daa wërta doone noona fii xañ na soowu la war a doon moo tax rendez-vous bu soowu lañ leen koy jox li nga xamante ni bi mënuma ko ñàkk bañ a wax daal ñi nga xam ne ñooy politique ñi nekk ci pouvoir ak ñiy opposé wu yëpp nañu jéem a ànd doon benn ñu tas parti yëpp def un parti national un parti pour tout le monde waaw képp ku am xam-xam ba noppi ñuy passé ñëpp examen rek ñuy passé ñëpp examen waaye coow lu bari na xëccoo bi bari na ku nekk bëgg a doon chef loolu mënut a nekk ku nekk bëgg a doon chef loolu mënut a nekk parti yu bari yee ko waral amul ci benn adduna amul fenn ci adduna bi réew mu am matul 20 millions d'habitants am ay téeméeri parti loolu daa am fenn ah caaxaan yooyu nañ ci jóg moo xam référendum lay doon moo xam lu muy doon waaw wala ñu ñëw ci parti Serigne Touba ñëpp ñëw ci parti ku tedd ki
parti yëpp tas ñu ñëw ci parti ku tedd ki bu boobaa nag lañ doon xam bu ñu ñemee woon mbaa ñu comprendre loolu Macky moo am majorité fi ñu toll à l'Assemblée nationale bu ko neexoon loolu am jarul ay référendum ak dara na ko wateelu rek ni parti amatul c'est fini parti amatul parti bi Serigne Touba moo fi nekk rajawtun qiyaadal hizbi lillahi wahdahu bi qatti lazi yuhyi bihi xayru islam tey bu ñu ko ñemee woon bu ñu ñemee woon loolu adduna bépp di ko coow ñu ni Sénégal amatul parti benn parti fa am benn parti moo fa am muy parti de la vérité bu ñu ñemee woon loolu dootoo gis xale buy sànni xeer dootoo gis xale buy taali pëna dootoo gis takk der buy sànni lacrymogène ñëpp àjjana la ñuy nekk kaso yii dootu am kaso yii déedéet bu boobaa ku ñu jàpp te ngay nekk prisonnier fa ñu lay yóbbu daanaka da ngay noos wasalaam. ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la scène du mouridisme.